asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli di mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi sëñ ma Samba Diop mi nga xam ne nii moom la suñu waajur wi fi jóge tey jii di si Baye Serigne Diop ci turu waa daayira Minanul Baaxil Xadim ci njiital Serigne Aliou Faye ak mboolem membre yi daayira bi rek lii ñu ñëwoon tey jii ci bis bii muy bisub tiis nag ñun ñëpp ñoo ko bokk ndax Baye Serigne Diop mii fi jóge tey di suñu waajur mbooloo mi ngeen gis ñëpp ñu ci ëpp fi lañ dale alxuraan ba ci man mii di wax yow moo ne ma neel baax te defe naa ne boo ko doon seet ci dëkk bi tey ñu baree bari tey fii lañ dale alxuraan kon bisam bu melee nii tey metti na lool waaye taxawu ko moo ñu war ndax nun lii ñuy def defaluñ ko kenn suñu bopp lañ koy defal ndax suñu waajur la kon lépp lu ñu def ci bis bu Baye Serigne rek jomb ko ndax tey daayira bii nga gis nii tey moom sax ci la bokkoon ndax moom moo ne woon bindi leen ma ci daayira bi am na bis sax fii lañu ko def ci këram gii ci kanam mbooloo mi yëpp te fu ñu masaan defee daayira dana làmb ci poosam addiyam yónnee ñu kon kooku ci membre daayira bi la bokkoon kon bisam bu ñëwee tey ñun waa daayira bi yëpp waa dëkk bi yëpp dañuy ñëw takk ànd ak yéen ci liggéey bi kon na ngeen xam ne lii ñu fi taxaw tey jii defaluñu leen ko yéen waa famille Ndiobène waaye ñun suñ bopp lañ ko defal ndax ñoo ko bokk kon waa daayira bi ñu ngi sant bu baax a baax te di ko ñaanal suñu borom jokk ay leeram ca taal ci barkeem alxuraan ji mu doon liggéeyal te Baye Serigne dafa doonoon mag mu taalibe bi moo xam ne nii déggaloon Serigne bi lool liggéey yu bari ci dëkk bi moom la ko Serigne bi doon liggéeyloo ndax moo nekkoon imaamu dëkk bi kon loolu defe naa lu rëy la ba pare wëlbati ko di jàngal mbokki taalibe yëpp képp ku fi indi sa doom daara ju mag a mag la woon kon loolu am nañ ci seede ndax ñun ñu fi lañ nekkoon kon kay xanaa dañ koy ñaanal suñu borom yokk ay leeram ca taaju ci barkeem njaboot gi mu fi bàyyi nag yàlla na suñu borom teg ci barke ci ñoom ndax ñoom it seenub liggéey feeñ na ay gone lañ waaye ay mag lañ mooy sëriñ Modou Kara mi nga xam ne moo ci mag ba ci sëñ ma Samba mii toog seen taxawaay rafet na lool bàcc mii de moom itam am nañ seede ci ne ku taxawoon góor gi la ndax amutoon soxla fenn demutoon fenn guddeeg bëccëg mi ngi fi bali am tey am nii kon loolu mën naa ne jot na ngërëmul waajuram kon ñu ngi ñaan suñu borom yéen ñi nga xam ne yéen fi des suñu borom guddal seenu fan te may leenu wér ngeen yàgg ko taxawal mboolem njaboot gi fi des suñu borom teg loxo ak soxna yi nga xam ne moom la fi bàyyi suñu borom guddal seenu fan te may leenu wér kon ñoo ngi tuub nag ci kàddu yi ñu yëkkati ndax kilifa yaa ngi fi toog waaye nag day lu mënta ñàkk ci ndigal rek waaye daayira bi daal sëñ bi sant nañ bu baax a baax tey ñaan suñu borom defal ñuy tawfeex ba daayira bi ngeen ñaanal leen ba lépp lu ñu bëgg a liggéeyal sëriñ bi ñu suñu borom woyofal ko ndax ñoom it loolu rek la ñu sàkku ak manko ak takku ak xéewal yoo xamante ni bi lépp lu ñu bëgg a def rek ñu def ko ndax yéen it que lu ngeen ñaan suñu borom mën na ko nangu ndax yéen waa alxuraan ngeen kon loolu ñoo ngi leen koy ñaan ngeen ñaanal ko daayira bi kon ñoo ngi tuub kàddu yi ñu yëkkati tey wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi fi teew yëpp ñoo ngi leen di nuyu nag ci turu sunu kilifa yi toog nii sunu ginnaaw di ñoom ñi nga xam ne ñooy alhaaji Serigne Diop tey ci kaw suuf di rakkam yu baax yii nga xam ne ñoom la séqaloon bokk gi di sunuy kilifa waaye di kilifa ak njaboot gi di leen nuyu ci turu Serigne Mouhamadou Kara Diop waaye ci turu Serigne Massamba Diop mi ci turu Serigne Mohamed Diop mi ak mboolem njabootu kër gi ak mboolem bokk yi di leen fayim nuyoo itam nag te di leen jaajëfal dama wax sànq ne yéen ñi itam ñi ngi leen koy jaale ndax ñun ak yéen ñoo ko bokk ni ngeen ñu ko war a jaalee war koo jaalee noonu njaboot gi noonu la njaboot gi war a wëlbal ko yéen itam jaale leen ko ndax yéen ak moom la woon fii sallallahu alayhi wa sallam dadaa wax ne na nga tànn dëkkandoo doo ko tànn fi ngay dëkk kon bu yàlla dimbalee ngeen di ay dëkkandooram tey jii bu dara xewee bala ñoo gis bokk yi yéen la ñuy gis ba noppi
ngeen rafetal dëkkandoo gën a kem seen tolluwaayu kàttan ni nga xam ne moom tam noonu la ko doon defee ndax lii ngeen def lépp day dellu ci rafetal ak bokk waaye rafetal ak dëkkandoo ngeen wax ne am na ci ñoo xam ne ci mbooloo mi fii lañ dalee alquran te dañoo wax ne ki la jàngal wenn xaraf ci alquran kooku sa kilifa la kon yéen Baye Serigne seen kilifa la kon nag ñun ak yéen ñoo ci yem dafa am ay doomi deret am ay doomi ruux ni ko sëñ Alsaan waxee léegi yéen ngeen bokk ci doomi ruux yi waaye mën a taxaw sax taxawaaye doomi deret ndax ñenn ñi mook seeni wàjjur la woon kon kóllëre gu yàggoon sunu dafa na ngeen sàmm kóllëre ndax bu ëllëgee dañ koy laajaat kon yéen a ngi dem li ngeen man lépp def ngeen ko ba def li ngeen mënut naaj wi tàng na sawara wa mett na nekk ci biir diggante lu man ñeen fukki mban ngay jaabale ci seeni diggante loola mett na waaye bi ngeen koy def gisu leen tàngaay wa waaye la cee mën a tukkee jóge ci sunu boroom loolu rek ngeen doon gis ndax yéen seenub liggéey day dellu ci xidma te xidma di liggéey boo xam ne nit ki da koy def jëmee ko ci koo xam ne dara li du ca yitteem lu dul sàkku ca ngërëmal yàlla kon yéen ngërëmal yàlla rek ngeen doon wut te isil muridu laa yuridu abada ghayra rida rahman haysu qasada yéen ngërëmal yàlla rek ngeen doon wut ci liggéey bi yàlla ngeen ca dajee moom ci darajey sëñ Touba bokk yi sant nañ leen gërëm nañ leen rafetlu nañ taxawaay bi yàlla na leen ko yàlla fay yàlla na yàlla dimbali leen yàlla na yàlla taxawu leen yàlla na yàlla suturaal leen ni ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaane ñu roye ko ca ñaanam googa ndax sunu borom nangul ñu ko mooy yàlla nañu yàlla gàttandoog tawfeexi sëriñ bi wasalaamu aleykum wa rahmatullah